de bane furwa ngada kolinje me la mene sedire kolinje bane furwa ngada kolinje me la mene sedire kolinje bane furwa ngada kolinje me la mene what was this for kolinje bane furwa ngada kolinje me la mene sedire kolinje bane furwa ngada kolinje me la mene sedire kolinje bane furwa ngada kolinje me la mene sedire kolinje bane furwa ngada kolinje me la mene sedire kolinje bane furwa ngada kolinje me la mene sedire kolinje bane furwa ngada kolinje me Alhamdulillah, assalamualaikum. Fole na mbuda ñu jor ci fi. Ine simna nu ni jaxila gas. Le manu ne ndinu ne na jam. Ziaré na pa kino kini ne ndo kelam yi fof na xalaatu fan xam xamo. Ile no kino kin manu te wax na ref te jey jam na alam fan. Mo xane koy kom nu ngi tuna. Njo to mo wax. Njo jeri. Pa fatik. Ngar bo mi ke ñaar. Me nak fa me he invité na. Wala waral na déplacement fane té ndiarum am ñe la ci na chaîne fane me heena hané roha adogalu ngar me ke ñaar saati fa mbélan inde merci ya fop fane saati fane akay fane ma sha Allah dédi da mariama té xoyé mariama jaker té ref jeune talent ré chanteuse ciosan akim injom bon gena ande me hané découvrir ka mariama té ref an fa an fa o saxol yeten ana ga wi ni andiran hanne de ko rek kan suñu jor tv mbass kan bassano mariama simna nun asimin wena mbege yan simin wena mbege ya ñu jor tv ndok kam mariama me simna simni wena mbege ya ñu jor tv fo le me jaba jare a fans kemi jara fop wa akhlu lamb xol ne wi fu da ndjom rek le fans mariama jaker me jara ngi tudang wo ci wayof lanu ne jara mu nun dal bata may Jajo Mariama lere ziar ya winam begiam ziar ya fans kana me moy trop den la ci omna sen fane peut être tanner wa de welo Mariama ken commencé ka te ref Mariama te ref an ane line an Mariama wa ref an alay kay ah Mariama de ndo fa ane ko ne ba ref comme arfe abugin ay ñowon tamit arfa tamit du kina ane ay la fa jégué problème leng no kina gart na rek waaga ñowit faten naga wa deug parce que adna jégué solo oké no yele fa nga rek waago yoon fofop jaje fofina yele fa nga wo ñewit na fop ñew fa fop ka message rek mariama aj fa neew tu es jeune fanner ñu ba mu lay di woyé ak wanda janga école que ce soit arabe wala français wala wa sa wa sa école non non mi nak jango gam mais français def ko à ce moment là j'ai quitté les bancs jangatim ata wa sa école ah arfa ne rek 6 da kan mi ñubbu depuis am fa wo ñaaj dig tutu ñaaga bu gënum bu ndik kaga taxu mu class dayo 5e dayo 5e nani dayo hein mais class ale nani nani te kawa ka me di ha not pa ko bon hanne comme ne lay tanu na arfane 6 tere fa wo ñoo wa tigel lañ ke lañ héritage ref manam no tanu fa tu nay o fa tu na fa fa tu ndax nam ar koy ka ref ka ne une famille une fopo in ingi may ke ingi ma mames ka gima ya yesa gima bes ka fa kogu bonene rogo jangan ya sam rogo yermen akhare ni aljana fami info to ko res ka faka ote na faka na si mo sen ton ton bay kalera arfane no oyola ref asiru kelia ba david maria ngi dana pale la nga bu tokum ma xamu janin meke kena gi jamen inshallah ya maria may lancho ban jango decision e commencer a dagu fagun fak rek fagamalay fagun fak commencé wum kim
ha inspiré on wala poussé on bolé mais dégg dégg tay dama bu xama bu wara artiste chanteur sérieux mi koy wagamalé yam djiga ay 11 ans 12 ans yaga mi wala fa jatta senghor comme ay gesso pa fokh douma fap tan be ka xam tane nel abonir djouf ñu wala fa jatta ta tété xamna arfé bo kaga jatta senghor nak ta raké rew bo roga fi koy roga jangenté no indak ma barté Nicolas Sar bi la té dana fop après un jour ya salamé pourquoi pas ork na arfé ñu ñom né né na hayaas mi bëgg ñom dé ñom mo fé léram salamé oroka ngé na ñom né xana was musique was ak guitar té guitar dafa def ka bëggu ma dafa musique am lay né ok djégé problème un jour nat ma na yes ma na malika mama yandé marat ma tén dafa garaf ma garaf ma garaf ma ga beau jour lañ ki lan ay 18h imi no fa yo video len dana fa ki mala gima mariama jaker roga do ne arfa in fi video le fini statut après 3 jours après in ga taf bekel youtube ndawa appel mo refen da felista xam ki mala ka fel affaire kene bon c'était premier ki mala redo ki min djom premier ki mala te woro fi buzz wa ta nam ñew tano fa ra fi no après kam djog contentement ta surprise ambo lay wami kon wagam kim ñom keke ané kawn nga sogu rek te garba alaw neké te kaga tan dafa bega amane ñom ndé premier ki mala redo ki min ñom premier ki ma te woro fi buzz ta nam ñew tano fa ra fi no après zuna ga de lay amale maria ma jakeroy roga donen arfa maria ma jakeroy roga donen arfa do mira mom gem kayay de bandongo jaker do mira mom gem kayay de bandongo jaker jaje maria ma jaker roga donen arfa na do mira mom gem ka fanete pahit ne ka a inspiré un beau premier sound pour la première que ni ndiom gimta maria ma jaké rodonin arhona inspiré un beau gimta pa parce que instant kaga ya gamé na dalé ndiom né dolé xoyta rendement fa ñiki inna ki malé ta fait lambo lé pourquoi pas gimten il m'a fait ci gar naturellement xolé mo ki mo ndiom né dolé xoyta é rendement fa ñiké après gim lo ha ki malé ta fait lambo ok ngimte mariama jake ki malaten inspiré mbo gim mariama jake inspiré hambo gim mariama jake ok jake ok leeru fa mariama en continue hein pameti ke felato ay dete hul sen badu jaje bon nama noy a part gima en jom xafiya quelque chose d'autre dans la vie yaya la race no ñowole wala gima gim rek concentré on ar na ar fa ah mi koy instant ki wagam lay kan gima fula rek mais a jega projet la cascaraf na xox le mi parce que ar fa ne keke yo rek passe temps yo mi xeda marok fi ten passe temps parce que jega la cascaraf na xox le mi indi mala yes fi ne ten yox dum der tok fa lang mariama famé ka lera bon xane succès dia wala nga mariama parce que ñota ñor na gara sen lem bin mariama jaker de lay na yim andama manam succès dia wi ne andada ka na mo ñew tan avec les fans ngen tan ne na mo ñew ta ka ah santé a rogo yal rek parce que wa am ñew bo roga jangam to kaga fop mi an kande a part mari mema da ta nga koy bo wagam le monde fe fop and to heref na mariama jaker am santé a rogo yal rek ta ke tamit mi ga xoss na dara parce que win defu men amu jamu sew amu jamu andale yo to ga yele fa yo donc na nga roya na yes rek kon xej kim parce que yele fa to na chafum rek mi nyaaja boy andaga ashone refona te ref as na manoy sa tu es jeune quoi jeune reho fa succès non deb ni anda na manoy sa on deb ni sen non est ce que ka na manoy na mo ñew tan ni comprendre ak bu mo le quoi franchement comprendre na même kaga yo ne ram parce que way ñew toguma fagun fak fa fagna o den def tum bondik we anduma fak den andum bo haye ko gano ko baato yiten han accueillir dit ni andone naga wak mo ñewit fo ñewit naga fo parce que wu refna rek fo jiko kembo der mais in bago comprendre rakam in bago mu ñan rakam in rek fi ngan in bago banno ko imbog na ka leer fa me ka ji hasolo mariama jake go we ndapale anu ngay ñoy meke sur ñojo tv mbamir fa mariama jake do fi ñaar ndege yow kino kino fo ñaar har ni ziar yan simna fo ko kino kino manu te wana fot jare o fole espagne italie allemagne gowe na nga daw message ke ine mbege ya fofa kontane non ba do continuer jaje
nam gi tok ar fane vision jehona ar fane manam lenga ar fane njom rek lay fa mo vision gi hotel wina ngi mo vision gi hotel jom dara faraf ka buguma arf ka anay tamit amour tan tanim rettaten amour kan bugin rek taroga tax tan martaten visa am tan tamit ret bo fatma anay maga win mak wenanel parce que waga amale win mak mo ne brefum rek kan janga waga fulim dara aya mo kinna deta o kinna be ken kama xeyna ken win we ñune bugam da gefa fulim fen fe fulim dara kan janga fula rek xeda maroko retten bo nané adna fe fop ko ko kem nané mariama le afi ayti ay ma dama du janga namé mo kan o tari ngana na fel mariama hom re fatima le mo jomo fel fa ando ne gimino de manama jaje o ki gimino mo ana giman una na ngante fel mo mo ki male mo ja ma fel nakim joma ke to wo gimino to mo gimino eh wa ajiga ahum ke dambe ya fo ke dala ya ye referi lengoy e sa sa yo ya ye kife na gima ke ke ne kan na lumba ya ngagiman lumba ya ngagiman ya mba ya ngagiman gimina kwa ko wa fa ne gara kwa e ke dala ya fo ke dambe ya ye referi lengoy e sa sa yo ya ye kife ke dambe ya fo ke dala ya ye referi lengoy e sa sa yo ya ye kife ato kima la felo kima kene dem maya oswa jiro oswa jiro ha gare kima la ka felam rek toro gata parce que dit lo ngane kete lay na maga ka jeg ke wine la ya fo ke dem biar fele adala ham ñe ma commencé arfé koy rata fulim tel sen me ka dala parce que ajega jeg wane ke dem biya fo ke dela ya na nge refale angara lay fo adata nga fo ke dem ka fo ke da ñew ka ref ke len kayto long dikke ci ko maya rek tombu gure in mu ñangan xan wa go ñu fa dem din fop jajeuf mariama kalera andu idolo gënes na kim ñom a acela nga yes yes wa ne tan di fa xam acela nga bayang rafa idoles na kim bayang bo en balle bayang rek quoi parce que nga ya xani mo ta mo mat yes yes mom kam bugin ba taxup kayen mom bugane ma bugo foga me sax mbugna ga jekate na adna ko taxup oké hanaka la ñu tam paré nga ngar na mbaya indi tay na yaramu quoi yaramu ine ngit mana ñana nan ro katan ngi da te ma do jeri ñom aso bo je milliard te no sa ko bon ahuma ki mojo mo fel na ki ma ke yaramu ngi ma ma ke yesa gima aje gënje ki ma la ta fera na ham ki ma la ta fera no mo amo je mo fel la nga mo ja mo fel bu deggi man no xeyn limi dama bon ki mala anda megim tonu gim pare nga nu ngi min jio no di ngi min quoi jeñe problème on va voir a jeñe ta hay ta gim na ki mala ta gim na ham e mbat fol ke be mañu je yo lamo la sat ka mariama jufé gibe jufa kim lamo e mbat fol ke be mañu je yo lamo la sat ka mariama jufé gibe jufa kim lamo e mala ka fe la mere le yaw gimi juuf akim lamu ara le yaw ara bo mes ala ala e comme ça ten agimay donc mi in gimanga ton kim parce que tana gima ara fies in gimanga kamoro gim in gimanga kamoro gim konum gim yama kim lamu kagas kagas ya jek sa fela boy ngar na mbayang lu tere idolo ko akim mambe la ambe mbayang kim mambe la akima kembelong wala demonstration mo akima kembelong akimo ambe la hamo bel ten fa ko mo fi la hamo anda am bayam andra mele dans la vie wow ya mbayam ye saref ya andra kay akima le mbayam mo jomo fel ten trois rek akima mbayam a parole da falak na sta mo fal da o ande ta joto ma ganget ka sangama ta azonde bonge na babu wel ta ngari ta felay o ande ta joto ma ganget ka sangama ta zonde bonena babu wel ta ngari da felay e ko la ka deuxième fan ambara cinse yim fe ya nga tik da mo fam be yane mula ya nga tik da la lan lumba yang cit ne ro ganyay tay ambara cinse yim fe ya nga tik da mo fam be yane mula ya nga tik da la lan lumba yang cit ne ro ganyay tay lumba yang cit ne ro ganyay sha ne ziaré am bayang luma lene ñu jox tv garato ko fakara nga tefel gara nga te humbay nga danan katana fa xaliso moy fo wot ayo ko 3e magam bayam
Ombula negado hodongole na gaina ko buganga gai grefole nya kure no loke ombula negado hodongole na gaina ko buganga gai grefole nya kure no loke Mbayang Mariame bege on pa be ajare and passage mama bay lu me jara na papa wina koy ga may falay su du fan ci ga la ya rek ala ya ka warna den faka warena den ne mendere sa mbay dara refeten lay ala and wina pour andit ne re sa mbay dara refeten fu la am dik mi compose numero mo en telephone he sa def te ga am ta wara xamante franchement in jege problème ni faten parce que on de brefum en buga nga wan il faut que jema sakku ñaanu den den ado xamno arfé denen yesino ya mbay denen yesino def dina re ma ya khadi djouf donc yaay rek wa gan mo dam comme ne dam tu ma yes merci to fami galera message fa foru quoi ya mbayam yaay rek no ten fi les autres chanteurs boy na mbou dañu jor tv ine mbege yanu ndop ñaa haram sa te fa mbeli ngaru wonne ine na jeur fa ne deug deug mbaso ma wala veli gaay ngaru mi ga jaajeuf ana ken la nit ka relation fi gigi mi la kasse djema du ko mbayam mais djala kasse wana ngi ma ndjom relation wa gigi mi mom djegi fa den problème parce que fa nga yande fatou yande fatou ha ga djegi fa den problème so banum na ndjom fatik ta cho xama micro ara me gimi in gim ten borom baxar fi sa ref tano ya faya yin dana fop djegi fa den problème kuna gima rek djegi fo problème bona sadio yin xadi yin djegi fo len problème minuki nagar tan rek waga mo ñuit na nga fo parce que la nga artiste en global art tan doy war en tout cas fi artiste mo di ko kam artiste donc djegi fo len problème Mariama tam ado gimi ti ndjom ndjom eto rok gim ndjom et mo rok gim ñom na ibassar ibassar eh tam ñom na ibassar fer mo japp yesa gim deuxième partie agim japp tamara tamri ibassar mais kala ka jaxaw sa te fane pej bisat ok pej bisat fer mo gimit ndjom ok mais ay animation ko lok mom mana mana gim tanum osas gosas mi fa yañi lan yon o ok yañi lan fay imba do way njalla lay yori ko lay xarawa ko gim yaga mi gima fulim ndjom inet mi fa ñi lan ñi lan tamit ci am courage tan momo kino yon nga kan jalla rek no stress in fa ta ci am courage gim ndjap une commence koy asaba mariama jakero le adwa anda xamoy mi wela diko le xarawa wu gim ok bon yere to na ma gimi ki ngulo pare ay ngar ñom ne na ma reçu du jour journal contane am trop parce que did am kam et ou did ñu nan la sa ko micro micro ma refa ref ka mer ma parce que na jaata say ngoro ma nga dam tu micro jap je fa ka mer ou ma mais le fait kam gima ñom to machine mo gim ka dam amoka mais ñi lana gim na njab ta sura par étape njaba ta sura par étape njaba bonen animation na tas animation belo way belo way fait la trop très bien fait la trop yegi ngone njob makal noy nam no leta sa te fane paj bisat paj bisat paj bisat namare ti mi areu fayes faya ñilan encore jonaga indato ñu rolé ya ñilan ka xon u parce que tan sawar u jab mi kan accompagner u dan rek ñu lo den ka xon u m sis koy ala ke la leel ndolahi jangangat mi kan sis u yesa gi jab ñu jango hin fela torop fela torop ya jef jef mariam fa me kalera merale ci ndole boy mbatu continuer rek e baro continuer ya wa continuer ok na manoy hané wegi ma day ñom est ce na jang engagement han sans mère le noir de oh wel téléphone jang engagement ñom terminal gi tan waaw comme jang engagement ñom parce que dé tangan ñom né sambe passé na mi mi engagé uyo so mère loxoy gi ma stade stade djourbel anim djourbel anim bambay parce que mère lo aussi le fait que pour i may te programme ke dina dangarta njaba ngay jang rek yesa jang ya xana doy war kakato yesa na xota mu xota paranga ka haja win ka haja in te yon fo win yon fo parce que parfois programme ke may bo imbi dik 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 and ak ngi programme deux pas programme quoi deux maintenant nga demander nga demander mais après que gérer an OK parce que groupe lain mom roga fi ya bi ma gère na tane kim galimel ina fop gay ngi ma c'est bien bien mais hanne comme le programme que nga maya nama la mu fi ya fa cho no fa ne fa tanu
kan jere and rek parce que ñaar meke kam reta bu dalay amé xana refu men waga mu jek presque 1 mois ka né surtout kim jek giro daam sax mota na programme gar kan bu ko daan mi kan daana rek nanga daana ino ko fulim yokel bon daana yeesa yok nga baher hajama ñi lan fay gar nga mom force minu haga mu waga ñum tiki waga ñum dara ka gara do kam la me yok koy force mi yok de da ngan koy daw jege yok nga programme gati do yongole wolo fe masur programme kam la ci sona nda koy alhamdullilah khalisa jiga kay alhamdullilah da santa abono bu yalla pa c'est bien hada khalisa ji ana gar juste bosser ya continuer sur cette lancée bon adia akim lay mbar na ngim gon la wetcha pre gar nga rek ngi min ko c'est pas problème bon ak lañ ka harna inspirer mariama manam fum tan inspirer ye nga refo inspirer gim wala na inspirer mi de oyeng yob mo jeng inspiration akim surtout ko yam dana vers 2h du matin 3h du matin okay yam dana bo ful nang ber inox han gima ke mamay anis enregistrer bato wono nanu enregistrer wal nana rew binda kam enregistrer kam binda parce que alem waja sargal nemi akay jikum 32 pages presque kam binin bata haj akima bor parce que inspiration ne bata garna rek akima ke binda ngi ren wala enregistrer kam yob no wetch okay pour femme vocaline hajen ma okay mais oyeng jega inspiration akim oyeng jega inspiration akim ça vient naturellement am menu gima na ñu yor di ligay ni yo suivi bien pa nga aga jige problème jige problème ok jage jage mariama o nga mu ja inspiré manam tiki ara refa drevate fandap kan no nana no bina notein drevate fandap nen har projet na kimi ñom parce que ine ngi ya ga na mané sa akimi ñom étape ke kay changer ya et avancer ya est ce que dia projet ten sout album wa noné album akimi ñom so marem ka en résister bi taxel ko def sur le marché. Est-ce qu'à prévoir à nous organiser des qui nous mener des nuits à quand on a qui mis jamais qu'à refaire sans venir moi faire mais qui mis jamais refaire car ce sont des idées est-ce qu'à nous dire idées qu'elle wow parce que mes mains n'ont qu'à bouger mon fils quand on est car ça refait quand on est quand on est car ce que tu as quand on est parce que pourquoi pas mon fils quand les calais que les mariam est nous fait nous est parce que awaga jek ku go on rek xoyna ha bayru ka waga jek xeyna xoxle me koy purum fi kanone ka def ka kané kasaw dal na ñom kas parce que ñom def ka buguma encore une fois comme bugin et sans que jegin den sa ko ku nga anjomo donc kum rêver aussi ñom def ka kum xalata pour fi ñomo bu gam musique koy trop mais ñom dal tan def kanone wa han tu kum wa musique bala wala lu sere wa bu gam musique parce que musique buganum trop mbalax ay décembre te 9 ten idoles ak mom rek ñu gem lo xaar tan nañu lo xaar ak nga kay kay rek gitara kay gitara kay le jinjou ya no en au début yi gitara kay gitara kam bugin de gitara kam bangi no gitara kam bugin bon de c'est normal sans ni mangi bon jabano ni way mu ki man na ak yu gan jabano mbadu gitara kam bugin de su da gitara kay mo de kima sey rek ko chano ci sa non sa mbela chongi andi ko sepa o chano mbela chongi non non dañu ngi ma sa ko ñu nakim non fa akim in la ci ref lu parce que ñu nakim kam fof la yo wa ka ji bara yin usulin affaire ken in meke ay jaata sa ngori ñu jegu Nicolas Pierre Nater okay ati ngi mo ndika guitar bo net sa ko sa wa kimalum wago la guitar ke no mi way makima len pour dire rek way maki una gim ga kena no do war de una gim ga rek na gar ka yi bo rek gim tak ban nagar kay gimu gimu kamale Nicolas jumaling yan wacha seri boy bore tanu sahla ander mandesan samdi feto miyongo terwa maria mahon miyongan ka kena kim baba ni ko Nicolas sar dem mariam fa ne mariam rek mariam fa lay wote ki mana wesum ki ba kenta ki mana ki ma wes Ok, jaje famé ka fé la ana né bika deuxième partie fané induk indokin kando fina méralé té gar afifa inondik interview inondik num vidéo après o wé la dernière partie jaje problème la indok na méralé ngar holé na mu dañu jor TV méké hewta hané ñaahar ya jaje ko bon folé na mu dañu jor TV comme num ngi tuna plateau fa ni changer ya né kéref yaramu té ref ya Mariama e kerefe ñilaan itato nya na fe indigni
deuxième partie fe dina assurer kena en moy net kene mbahit na maria wala ke maria mbahit na len do ene mbege ya popa nyana no kino kin jammanu te wana fot contanu na pa ene ndawa message ke ene ndawa suggestion ke ene ndawa félicitation ke tam encouragement ke jajef neena def ino bohun koro ko ras mi te war ma sik rek mbamira jofka jehesit yaramu meno merit ka yaramu ene simnam mba so mo simin adna fane fop Mara jabanu, oh sebelah mesetan raji, ya samroga amut lain, akhaja ini mufbo junior, ada, digne nagara, ya sam imbanin najam, gidma ayes, fabaes, fabes kaya kanya, ya samroga yirmi akatan sama laka pa, gidma ayes fabaes, gidma kores, ya landokes, tenu ya samroga yirmi, wa. So koy gidim akadi ngom ganjay nu andan o xaga jang na hamakin ku jeg na fuku wag manakin o xaga waral to wari mo mo bo inu ne ange gonum rek gore in inu ranga na xadi mom gidim groupe lemi fop na xe gidma dem ya fa njay ndey fa mak njeme xan anta ni lan koy o xene o gidim jege hab o ne ka gore o kino pa ho to agora to abugam ya ndef na groupe le bon nit musalamu alayka do ma xama musalam fe sorte mu tourne an mata tourne ma xek di mana pax xam lay na haye ya sam roga ayo kayonal dal ayo ko whatsapp fe ayo ko jeforne jaje yaram famé ka lera e da roja ñaan ke yedona e da la nga but tok den ya mo ra mu kay lañit kam mariamu be fa ref afiya arfane te jaki ma la te gim na ndiki te ref wa kima la gi mana nona dako di nakimala pare ngay docteur ke mbar la jité la jinté xam dako nakimala nda wax rebil na lune meno yo wagin mo wetch ji yaramu waga jigim ndab mo waga refu taw so maria maref ya sam roga arab din xeyñu acin ketam bugu na ku tawa da ya sam roga ci ketam jibi jibi juuf som ji yaramu ya sam roga arab din xeyñu jibi ine mbege am wa ine mbege am pa fa ki ne non raza ine mbege am pa ko refu merci beaucoup ingar ngar après gim ga gim ni la na jabanu makimale boy det crejo e mbat fol ke be manyoje yo la mola sat gamare ama juve gime ju fakim la moye fol ke be manyoje yo la mola sat gamare ama juve gime ju fakim la moye e mbat fol ke be manyoje yo la mola sat gamare ama juve gime ju fakim la moye Embat fol ke bi emanyoje yo la mola sad kamare ama juve gime ju fakim la moye merci beaucoup merci gime ju fakim la moye merci beaucoup famé ngor ke gen sa tiasa merci beaucoup yaram ke la itkam hataw bo gimana mariama kimala akimala ga koy gimana ma mariama ndaye esa wara ha mo gimana tan yes gimiran mu gimano bes in fami in in akim ilamu ka ingima ka imbecha ndam mo wagi mo bes ka ingima ka imbecha fami no ko gimerna o fet e in fami in akim ilamu ka ila matren na yayi in aha hawara lo gimana o be fati malen e te gim paska ki malamu abuano abuano jangin na ki malen tambuk kom ten arve sivru to adawa ko ten fata gim parce que fay mexna arve rek xaawu def na arve na ngay gima de ko ga atano xarna arve nga stan andak tax nam lay ne gimi fata gim ba nga sit arve comme tena bu okin mom ku ofiyana adna calel ku ofiyana adna ko waro tek ta yusuf kana jir nyang tek ta yusuf ku tok no wago def ko jalan tek ta yusuf ka tam lay ne gimi ya makim lam yaram mariama yeso wanu na degima ngel namare te du faka rafidu no contane xadi abeg rek jiar ana par te no wax deg te refu tawes ka bugam bu buga nga bu tafit sax kam ñangal ana nek sa de agir sa yaxi me xalaale bo jemu fit no ha fu no tawas ka ga fop wax deg me xe gid man gid ma te bum fop li jegi mbiyo nga fa ñama den fop kam bugam ya bo ya bo ya bo kam gid man a par et gim na kam contane
Oke, jajef haru ñaanan ka Mariama. Mariama de kem ñaanan kan kambat ka da ko ten rek. Yam imu sa ndik jey nena. Artist. Ko roga ci yangonde ban ka ko refa onde ban ngroga tengo mak. Ten keref na tokum fop. Den magum. Ni wago ko letel Mariama jege o xata ko ha mag na no artist kena de go radio. Senegal tout takat gegim ciom na. Té mo ñu def tan dem jégafulé 20 ans waxé na arta nga koy boro ga ci ngol la ta ci yerna yok wé xaja bu tayadu ak goré ak gest wa ci ñom afañu nan gi lox mi dé ana na ngam jégké problème parce ya sam roga wa sanam ya wax wa ndeb mo ngana commencé umaki me xadi ngom bo beru nda mi dé mo sama jég problème fo farce s mo sama jég problème fo na programme ya o kin dal cial la bisana jalike jalka o gata da ga de tousur kam lañu ci ta gor gor lo xandi andi da andi an we bañna an we bugna ta fokat fa bug ba wa do pañ parce ok ñak o pañ da fa ta fokat fop afof ba sepp wene na ngam ha kena bonano kena o jila ngan xam fa gini fa ta fokat fop ande artiste fop na ande fa to ko fa ta muñ dala ya ja gore yi jere jef yaram famay ndial lay na ñi lan harit mariama ñi laan ene sim nam lema mi o ziaré simin fop na mbuda ñoy yo tv ngara sim nam ñu fop ziaré am ñu fop joko ñala ñu a def ñu biya pa ñu ya fop yi parce que yaram saxala ya fop ya ma xone yu fañe so yi to ko so ya mariya ma fa yes ba ma ya ma fa yes ñu bok fa fa ya ba ma ya ma ko ka ñak eh yeesa lo lan bandi me gid ma gid ma baye gid ma ko rosi tan bay ni babu mo dañe legi nan ni gid ma ko apa ni me gid ma ni fop yaram lo fop mariya ma koy wax deg yum takala ne mariya ma ta jar tole le ah bi de animation na le ba njom na tawo lo hada na tawo yama la ni nan lo tole ma yama yo ni bo ma ma yama inga se me ni ino was dan na ko bogo dan da ino hi da tayo yi tay fi ne tamita ino fere vak sabanu no kala ko tanya ma kas banya na no ne fere vak jitu ko tin do ko maya ma dalo na jama na am o kino pa ho itam bi to ko ra zo itam da de jege problem jege problem ben mulan ta gor gor no ande ba no mun tu nyam ko ta gor gor no yi ya la nit kam ni lan ta ref anu nyan parent o nyan ya ki la ngam ta ref akim mariama na manam mu fi ya parce que onde ba ref kam nun me talafane hemen ko akimu harana mu fi ya mariama kay bagi ma kam kontana en say tagi ma sa bom lo yam tagi ma bagi ma agi ma yes jek ma la tan ne kadra na yes ka gi min la kam lo bu bu gohon aso bi sa dir la yes na glo ki ma mariama ni ma bi la akhi akima pelu sa mariama mo ba mo na mo bagi ma ka kam es fe bu ba gi fi ne galas ma de ka mo ba mat ko ka fe la kam lo Imbrta amu to mariama gare mo kam sa kam jega ni mo sawara ni mo sawara ma to mudi ni lan hanya nan ka mariama na karieru mariama da ya sam ro ko sim fa lu mate ko sa ko ni fa ko fa a jof ni ma ni ta fa ni ni bulo ko leng i avance rek to ko fa ni ni nyaana na pa ni nyaana na pa ni to git bani ta to mudi yaram ko jegen di bun te non ko mo tali ta xamaten de ko mo di jegen di bun yi yaram ka fop fa fiyana xam fop yaram ka gara xalisa xoy ko ten ge age gara ma ali samay yaram fe mo fa kam gara mo ten ni nan ka bo ko yim ne e ti bugun de tawat na so ya fa la nga fi ko gara yi ko mo di gidma no xe gidma fa tan ziyara na fa merci merci ñilan merci yaramu Mariama na baat ka rokit in poser une quelques questions après mbé wa séance ak mbé hit ka Mariama mo mé ken wona dag no mo après det ken ci hit ka OK gowé gom né mbitu na rek premier partie ñanga Mariama Mariama jaké amé ndiga jaké ñanga mé rek ya ñi lan fa yaram ngé dana dina kino kin jam ndégé ya dina pa content dina pa win fa hande na nga ak délé na rek rosé né directement ga win fa hande Mariama kay ofa layna haraf yu na wo a kay es layna de la yena contana tan rek parce que kamat na répéter téna genu franchement yes mom jigim dabdu
gari mambo pare so mool betu trafic do les mbugin hayes wadé parfois koy kay ngasra roubé la par mom kam roubé a fotan rek su ba ngay bind sa ko rek ay o magaso wadé mais kéro gal nga do ya sam roubé fu mat rek ni lan si ni lan xarit so ago mas so yo ten yokum bes ay mitan dam ma fap yum ten dam ma fap parce que yowuma bes den bëgg fa fa yaay wor nga fi bes nak tayok me ne yowuma bëgga in tamit fatou salimé simna na paax jaajeufalane de passage parce que ka yo ka fap mi gëna wuro xey ten dama ma fap dem fay es parce que ka bëgga in amuñu ne in awida in chaque jour adum ma torop ye bes nak na mais ten wasé in ka awida in chaque jour mais jare ana paax paax dañe fa troga xajin pam bamé in bo pam wa deug dajé mariama fa meké na léra ñi laan fa yaram a ñaan na xidaro yab ñaan ci baatu nak wadna mariama rek mariama en tant que oké gim injom mariama au moment na mo jamo fel kam kam injom jom nak ana fel xam bo isogna bismillah wa bo ñob ne sajane ne ka fela ana fel xam tay beter na ba ñob ndeen ñom ndeen ñom na ko ndeen ñom ne bu ñom jare ka ñaan dem jare ka ñaan asul kam ñom ni dal ka fela ñom ni dam tek ka fela trop ok hané harbuwa arbuwa parce ok gi mo hané harbuwa gi pirke kan nga na mo jino ci courage mo jogi ak ma ko mo jombel ah tan dafu o ci mbir na courage mom ça dépend na ki ma ko gi ma rek parce que a jega ma auto lo ha waga gi ma ki ma la ané sa farré fo ma fi da ko fel mbir ne ba tax tax encourage parce que mais kan gima bala mbira garna si jot na sa fasa lola wala o mako xane tan ma nga xam ne yega salena dik arfe mo ñu neew dal ta gar lola ken ka jitt ba fi ane ni mais kan gima jom bo lola nit lo ngane ken ba au fond amuro kan bu gin ka gar rog na fi naturellement mais xana lol noram jom ne mariam wallahi andinu di explication quoi wallahi andinu kan da bo kam sa na nga tim anda sax kene lol na nga im anda mais rasma sax awuraroko dajé mariama kena léra mais o pafak parce que ñun fi na mbaka ñu na yona o pafak ko o mo instant mu dem ci courage pour o gimpel pafak ko botafaka botafel bo pafak ko fa xawma yégué kék fa la ka ino xawga ta gorton baga o fi na wo dajé ci ñi ta fi na wandé mais ñom né dama okay afi nga lo fekki gumay na nga to waganté xof xanu gim bo mo fo na waga créé ak mala né no action ko ga ara ko créé kan mi bok ka da la xam kan gima bok action mi né fu ka tin tara fakki gimin me mof ma defal defal ngel né dam ngel né dam mi ngel né dam nga no sentira ngel né dam nga ka sentira xagn sa bu xagn ko bu ba ko ni ska bu ba trop famé ka lera bon famé émission wala ndika pa dé ndika pa ndika pa quoi baaru aji afan sof kal lay na en question mayu nak ya wolle ma ataw ne ramu nda wa telephone wolle ataw jafé lay gaade tan fa ne ref wala refé jafé waga mo lay tan fe waga mo lay refé tan fe parce que ina fop ñako tan wala ñu jégué tan ina fop ñako tan mais pour wena ngoy xam da wéram au message olam lancé a den ba den dam tamaten ba dam bogué o fuyo wala o met ña xani ma rogu un fuy wala met lu pam no win wa ne am nya nga ak ngima nga ndioma gimel ngima nge ndioma gimel kan fala ko gima nge donc nu na fop banu ndam ta moten o telephone la mi kan te ga neke ta sonia kam de ko sa kam jaba bo hejji kam jaba bala ne kam chokka yes wala kharites ta jaba na xam are fami to andi kero ñoro le par fa tamit minor programme juste ngari da programme appel ke mo ndioma ya ana sa ka ga na ngira waga jap telephone ñu fa nga na wa ngiram da ande o telephone ka ñu mais juste le fait que ma xabane ta tabarak ana nga ngoy ta to sonia kan bo gaay kan fa ñu jabal mais jëgëne ram sama ko au téléphone to sonia am fa ñu dekk rusa kon jëg kin ni kene kon takem jëg plus kan fi ko au téléphone sans plus mais layanu ne appel fu ñun tan taxum jëg plus o way xama xana da am dès maintenant parce que plus ni wi dafa pass ak ina roga fi yakamo to waga tin mo récupéré ndam si yalla jaar ciot amu den identification nak ka def ka problème mais numéro ne mi ko xoy xamateno dawam jégué xarma yalla jégué xadi ak ci ko xoy xamo dawam jajeuf ka lera refo met ina say tan fe no tan ci ya den ko anda programme ke li ina say dem may kaga yow
dañ comprendre quoi da comprendre gaaw yi beggé adin gi ma ni lo fans ké dañ yéro ci malaay ko fans ké surtout fans club ni mi fans club ni mom sa di mo pank te remercier yi ma den mais jar adin de na fop wa simo leng président la souk fay ñom babu lamine ñom abou cheikh ndjay paté wa ñaaxaram li ma re parce que ñaaxar mom ma nga tanga bo nanel partout rek rok fa deno yeta doma ñu sa ko commencé den ga la souk fay paté abou cheikh ndjay papa ndjay serigne dame surtout ibu yeen wa simo len parce que yeta doma den ga yertma mo fa la min gima dambou ka ala ya wax ka wax tous yo den ga kum da ci ya xam force ngaram bi tout le temps donc ma nga tanga xay bo ne partout bo ñaaxar leng leng am bu gam ten pro fa deno ya sama rogo xam ni me xaja fa no fans club ni me tout fans club ni me tout o ko kep ko na begg ya xam me ziar han lange may fa no maria may fa no may fa no bo maria may fa no jor tv inay fa no mege ñaaxar do ene begg ya fa de maria man wara gi man jor tv de yo te gam gi man de anu gi man de da fa problème ok ni commencé indi ne wala ci botan ba fa nga no bu ton rek nañ commencé do mari amana gi me da ñoo jox tv dañuy deglu nak inna no quoi ñoo jox tv nge no nga e gay ga ke lambi anu gel na ñaan le fa par re fa nu ne ñoo jox tv nge no nga e gay ga ke lambi anu gel na ñaan le fa par re fa nu ne ñoo jox tv nge no nga e gay ga ke lambi anu gel na ñaan le fa par re fa nu ne dawe ke mbatre ke ekran do mbatre mbadu waro mbatre ke mo ki male fela ki male fela merci beaucoup emission fane fela en contana naga yo me ke fel na fo fije na kare fe ha troisième partie de nagarga ya ye ke mo nilan yaram wo mo vander ni me me je ki mala ngi mer na fo me ya nu ngi pen droit ki mala ki manu na baw ki mala gi mo numa bass ngi denan la nga mo ko passage ya sama ngi ni xare aljana ataw gi mala ngi bass kar ko hanaye fokati num fo leng kan dugin bo nekem la fo kan foge ci do nga mekem xat fatan parce que kam bugin bo jigim sagona tan ka bug am koy tiga ma anaye ka go trop na bim o di tan xam rek angi de la fleruna bo te det lo xam bo de taxam do man du ka ngam te la ya ka xassru ko fay tout temps parce que yessa la ya ngam ka anaye rek a jema dafa det rek o ga ta commencer fo bes bom la ya na tan sax xejis ka maya c'est comme bugin bo mariam ngi lañ ka ye paler ref na men bo refate men xaraf yu manku fanen yu ma nak len nanu ñew wala wona ñew tan en tant que duma torop ñam gaan bo gati ñu gib imé sax bay sa ñaka parce que ten an om ten mer om ten jeg om ye sax ka lo ga me ñam def ma dina xamu bes ka bu am bo jeg imé ten sago ye ta ñak na tamit aduma xam torop kam refa no lang yeni say gima bo yif sa rek no ten wala mga waxal ne tek na ci ka xam akenu kam sa fa ko tagu mi ko bes dal dafa xane bu ko anum trop deg imre tan sa akima le den maria waju fa yadna xengo baba ifa akata la baba ndey san so hala da jamin waye maria mayo yadna xengo baba ifa akata la baba de san to hala ta jamin fae nyaka ma fa benda nyaki fa ya sali ju fala ye baro lo lo kama baba ye nyasi mariam aga ref ya sali o aga ref ma go he bes okay aga xaje en ko tale bes dal me ñaan nan ya sam ro ga yir min xareen arjana ene ñaan nan ro ga yir min xareen arjana ve ke min ñaa a ci ñoom ñaanal na inshallah troisième partie fane mariam jogal nak so fort ba lol ne rew adna fuk na ndet ka ay do ya do me ino ko ne ngara de ino ko min ne ya ka fata troisième partie fane mariam na mof ka
ñi lan xaritum yaramu imbi animation tefel indakon deug deug ñojo tv nga wéne mbégué am képp no am bégué ñojo tv né mbégué am 10 ñu contrané nun ina hané méké ñaar ñojo tv pour no té def man nu mu né def rek éciter ké mariama té déti du hané méké ñaar indok indokin 3e partie fané go iné lé anu né imbamer mariama juve wali nero miña Fodo japato jula nyana na ababa wale Mariama juve wali unero minyai Fodo japato jula nyana na ababa wale Mariama juve wali unero minyai Fodo japato jula nyana na ababa wale Mariama juve wali unero minyai Fato japato julai nyana na baba wale Mariama juve wali unero minyai Fato japato julai nyana na baba wale Mariama juve wali unero minyai Fato japato julai nyana na baba wale Ya ramuse ngala munyi barolola ya lengorka to nyana e Ya ramuse ngala munyi barolola ya lengorka to nyana e Ya ramuse ngala munyi barolola ya lengorka to nyana e Ya ramuse ngala munyi barolola ya lengorka to nyana e Ya ramuse munyi barolola ya lengorka to nyana e Ya ramuse ngala munyi barolola ya lengorka to nyana e Afela fa khaye feta federa e git miroge adane na nyanta e Afela fa khaye feta federa e git miroge anane na nyanta e Afela fa khaye feta federa e git miroge adane na nyanta e Afela fa khaye feta federa e git miroge anane na nyanta e Afela fa khaye feta federa e git miroge adane na nyanta e Afela fa khaye feta federa e git miroge anane na nyanta e Ga anume e katalola nyal foyenge Baba le njom ne jeker do njom na karef no xeyna e Ga anume e katalola nyal foyenge Baba le njom ne jeker do njom na ref no xeyna e Ga anume e katalola nyal foyenge Baba le njom ne jeker do njom na karef no xeyna e Ga anume e katalola nyal foyenge Baba le njom ne jeker do njom na ref no xeyna e Ga anume e katalola nyal foyenge Baba le njom ne jeker do njom na karef no xeyna e Ga anume Baba le nyal foyenge Baba le njom ne jeker do njom na ref no xeyna e Ya ramoyo ya ramoyo moyo senangi gimay kimane dangando del matna won te kame maki mofna e ramoyo senangi gimay kimare dangando del matna won don kame maki mofna e ya ramoyo ya boye nangi gimay kimane dangando del matna won te kame maki mofna e ya ramoyo ramoyo senangi gimay kimare dangando del matna won te kame maki mofna e ramoyo senangi gimay kimane dangando del matna won te kame maki mofna e ramoyo ramoyo senangi gimay kimare dangando del matna won chot kame Arme ngoya me garae ibu senya lena ya ya boy dekel ko jigenwe Arme ngoya me garae ibu senya lena ya ya boy dekel kam jigenwe Arme ngoya me garae ibu senya lena ya ya boy dekel kam jigenwe Arme ngoya me garae ibu senya lena ya ya boy dekel kam jigenwe Ando kinta hondomwe madu faya ko gater xeda roga hirmine ando kendo hondo me madu faya ya yoko kater xeda roga hirmine ando kendo hondo me madu faya ya yoko kater xeda roga hirmine ando kendo hondo me
ma do faya ya yogo kate khedaro ga irmine ando kinta khondome ma do faya ji yogo kate khedaro ga irmine ando kinta khondome ma do faya ya yogo kate khedaro ga irmine rono ma forono debe kaga gaina ga bisano sirbira na ke baba rono ma forono debe kene gaina ga bisano sirbira na ke baba rono ma forono debe kaga gaina ga bisano sirbira na ke baba rono ma forono debe kene gaina ga bisano sirbira na ke baba redanger genyo wela ya galab sugne ragane jali bura majore redange kenyo wela ya dalla sugne nangane jali bura majore redange kenyo wela ya dalla sugne nangane jali bura majore redange kenyo wela ya dalla sugne nangane jali bura majore se ka famdo ya ke morola jinala minto yegi mamire se ka famno ya ke morola jinala minto ri mamire Se ka famno ya ke morola jindala mi to jegi mambire Se ka famno ya ke morola jindala mi to rimi mambire Korte ninge ifanya sada ya amdali madi ro fare folenge Korte ninge ifanya sada ya amdali madi ro fare folenge Korte ninge ifanya sada ya amdali madi ro fare folenge Korte ninge ifanya sada ya amdali madi ro fare folenge An bisin kai botela ya nam dongo gelo ar ka jegi modawe An bisin kai botela ya nam dongo gelo ar na jegi modawe An bisin kai botela ya nam dongo gelo ar na jegi modawe An bisin kai botela ya nam dongo gelo ar na jegi modawe Khajanga me urira na gar soba me jitne rog bisae Khajanga me ndatanga gar soba me jitne rog bisae Khajanga me ndatanga gar soba me jitne rog bisae Khajanga me ndatanga gar soba me jitne rog bisae Khajanga me ndatanga gar soba me jitne rog bisae Khajanga me ndatanga gar soba me jitne rog bisae wa ofogole bo xey rek ino yona fo ngor kené ino nakam fofu le ngidma dina pax nga akel den ngidma fan ska fak koy ah nu ndam ta ina pax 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 ngidma fan sa club ya ramu president bu rekama wa grogo wet mu kuna adna waxe ngidma nu nu fop xani mo len president xuruf na fan sa club ya ramu waxe ngidma mu lima nga xam djum nam ni anga waxe aduna rek ni am fop te waxo en bu rekama ma xegid ma nga pax ga am me geno xona ga am ke ofiyanu fans club ni ga am ke num biyanu fop dal na xegid ma bi yaram xegid ma nun a jaje fala nun fop waw goyna bu dañu jott tv gam nu ngitu na yaram u gara nila na gara mariama jaker en gérer en ambiance en gérer en ak mi jom tigé fel bo juf tiara né nak comme té lay té rek fop té pax lepp nu ngi wona pa pa quoi mais ken den kan ija bo ija fe lakas avant sans lima mariama modou la fin alayka wa jari afan ci mi rek bato jaje fala den lea dene jegim david den franchement nuno tam jegim david nuno a ñoo yor tv ta sam rogo yalla xajam fa nun xajam nun men nun me mbegal la sar de fe feñ na win yo tamit parce que nun nun calen nun mom franchement amo sa parce que ganum beñ na win we kanu ñaajaano akhlu lamb ganu ñew dana tamit xadan rogo yalla xadan men fa in imin fa non men nu min fa in men imbi an bi an bi an bo aljana merci mariama gowe men ndey ka neya imbi an bo aljana neena ci ka inshallah inshallah mbege ya wina mu da ñu jor tv mbege ya fop fop ka tu ma mbege ya ñu jor tv ne mbege mo le ma ñu abonné on partager lien fa ne direct ke ñu partager aden ñena bu ko hewta ñu jor tv mais kay ngadu ñaar ne boy jafé la kas wasati fal la kas opinion la kas yimbi la kas jajef mariama gowe jinn camera man gono li camera man ine ziaré wa